alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala noo ngi julli ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu saxal ñu ci siraatal mustaqim boole nu rafetal sunuy jikko te boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam. mbokk yi dellu siwaat nañ ci fàttale gi ni faral di amal ci samedi ji jot ñu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. jot nañ fay def ay fàttali ci lu jëmoon ci teggin yi dox sunu digganteeg borom bi tabaraka wa taala, ci teggin yi doxoon sunu digganteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lenn ci ay jikko moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lenn ci ay teggin yoo xam ne saxaaba yi amoon nañ ko mu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey jii nag inchaa allah sunu fàttali mi ngi jëm ci lenn ci ay teggin yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko mu jëm ci borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni ku bari wooni teggin la lool, ku amoon yar la lool. teggin yooyu mu amoon mu bari lool ak worma ji ak yar gi daf ko amoon mu jëm ci ay saxaabaam, jëm ci ñim doon dundal ñépp, waaye nag mi ngi gën a baree ci boromam tabaraka wa taala. ku amoon yar la ci digganteem ak borom bi tabaraka wa taala. moom ci boppam moo wax ci xadis mu ni man de sama borom moo ma yar te rafetal na yar bi nag lool. borom bi tabaraka wa taala nga xam ni moo ko yaral boppam moo dem ba benn bés mu seedeel ko ne kii day jikko ju rafet la yor. borom bi wax ci alquran ni wa innaka la ala xuluqin azim, ni ko yow day muhammad yaa ngeeg jikko ju màgg, yaa ngeeg jikko ju rafet, yaa ngeeg jikko ju kawe lool. loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko seedeel ngir yar gi mu amoon ak teggin gi mu amoon ak jikko yu sell yi mu amoon. sunu yaay Aïcha te yàlla na ko yàlla gërëm, bi ñu ko laajee ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon jikkoom, daf ni day jikkoom moom yonent bi moo nekkoon alquranul karim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa meloon ni alquran juy dox di dem, ndax lépp loo xam ni borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci ay alquran muy ay jikko yu rafet ak yu sell, yonent bi alayhi salaatu wassalaam jëfe na jikko jooju ba noppi jàngal ko xeet wi, jikko woona ko ba noppi jàngal ko xeet wi. lu ci nekk ci ay tere lu nekk te borom bi tere ko moo ko gën a mën a moytu ñépp ba noppi di ko moytuloo xeet wi. ibnu Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm nee na dafa waxoon ni yar bi nga xam ni moo nekk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yar gi yonent bi amoon, nee na amul kenn ku yare mbaa ñu lay yar lu dul ni bëgg nga am yar bi yonent bi am sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi dafa amoon i teggin ba képp kuy yare mbaa ñu di la yar bëgg nga am teggin yu mel ne yi rasulullahi am sallallahu alayhi wa sallam. ndax moom mooy ki jikkowoo alquranul karim. ku jikkowoo jikkoy alquran nag yor nga jikkoy jullit dëgg, yor nga jikko ju baax, yor nga jikko ju sell. moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne woon na man day danu ma yebal ci yéen ngir ma mottali si jikko yu rafet yi, jikko yu sell yi. jikko yooyu nag daf caa bokkoon moom alayhi salaatu wassalaam mu wanoon borom bi tabaraka wa taala yar bu bari lool. mbokk yi lenn ay aayaa ngi nii ci suratu najmi suñ ko jàngee danañ gis ni borom bi tabaraka wa taala seedeelaat na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ku am yar la, ku ami teggin la. laaye yooyu mooy fi borom bi di wax ni wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa id yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaaga albasaru wa ma taga laqad ra'a min ayaati rabbihi alkubra. nañu settantal aaya yi bokk yi. fii da ngay gis ne yonent bi bari woon na yar lool ci digganteem ak yàlla. gis ngeen bi yonent bi ko yàlla yóbboo ca kaw mu ànd ak jibril, yàlla woo ko ca kaw asamaan yi juróom-ñaar mu dem daje fa ak boromam tabaraka wa taala, gis fa ci ay kéemtaan loo xam ni moom ci boppam sax mënta wax lépp
ndax ay kéemtaan yu bari ak yu taaru lool. gis na fa lu nekk ci xeetu kéemtaan borom bi wan ko aljanna wan na ko sawara, kon gis na lépp. waaye nag borom bi wax ni maa zaagal basaru wa ma taxa. moom yonent bi day tegul bëtam bi mukk fudul fuñ ko wax di ko xool fa. bi mu ñëwee dafa jël bëtam bi rek teg ko fi ko yàlla teg loo, waaye nekk fa di wiiri wiiri di xool luñ ko xoolloo wut ak luñ ko xoolloo, waaye dafa yem sëkk rek ci lañ ko xoolloo. moo tax ibnu abbas mu ni maa zaaga yaminan wala shimalan wala taxa wala jaawaza ma umira bihi. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yóbbu ca kaw, nee na nekkul fa di xool ndeyjoor, nekkul fa di xool càmmooñ, nekkul fa di wiiri wiiri wala muy jéggi dayo, waaye rek dafa yem sëkk ci li ko borom bi tabaraka wa taala yem loo, luñ ko xooloo rek lay xool. loolu nag fa la yar mën a yem bokki jullit yi. bu ñu defoon misaal ci sun réew tey, masalan ñu ngi dëkk ci réew mi, ku mësta dem pale ñu jël benn bés yóbbu la pale, defe naa di nga xool roq bu nekk pour am loo fa mën a xam wala loo fa mën a gis ba mën ko nettali jiwaat. mbaa kun jële woon fii yóbbu la ci meneen réew moo mësta dem, defe naa di nga xool lu nekk luñ la sant ak luñ la santut. waaye nag alayhi salaatu wassalaam bi ko yàlla woowee ba mu ñëw ci moom dafa yem sëkk ci lañ ko yem loo, gestuwul xoolut fuñ ko xoolloo wut lu dul fi ko yàlla ni ko xool fa dong la xool alayhi salaatu wassalaam. loolu nag borom bi tabaraka wa taala moo ko seedeel di wan ni ku am yar la, ku ami teggin la. te it bokki jullit yi, képp ku am yar am teggin, sa kilifa woola ci néegam, boo dee ko am yar nga dey sa bët bi doo ko teg fu nekk, waaye da nga ko yemale rek fiñ la xoolloo dong, waaye doo fa nekk di wiiri wiiri doo xool ci ron geek ci lal baak yu mel noonu. waaye fi la sëñ bi yemloo rek nga yem, fi la kilifa gi yemloo rek nga yem. waaye nag borom bi tabaraka wa taala noonu la dundee ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bi mu ko woowee yonent bi daa yem sëkk ci la ko yàlla subhanahu wa taala yemloo. loolu nag ay teggin la yu mat sëkk boo xam ni dara wàññi ko wut ci, borom bi tabaraka wa taala seedeel ko. loolu la ñëpp war a mel nag, ñëpp noonu lañu war a mel. kenn ku ci nekk foo dem ñu woo la fa, yemal ca fañ la yemloo. boo dee gan ci kër, xoolal lañ la xoolloo te bul dugg ci lu sa yoon nekkut. léegoo-léeg nit jóge ci béréb dem ci beneen béréb di seeti mbokk ya, bala mu faa jógee mu wax ca kër ga loo xam ne tas na kër ga, bala mu faa jógee wax fa loo xam ni ku ko dégg ni déet waay, wala bu delloo nettali ca kër ga loo xam ni waa kër ga bëgguñu woon mu génn. loolu nag bokkut ci ay teggin, bokkut ci ay yar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu teggin ak yar. moo tax bi ko borom bi tabaraka wa taala woowee daa yem sëkk ci la ko borom bi tabaraka wa taala woo yem loo dongo ci lam ko woowee rek ca la yem. bokk na lii wane ni teggin yonent bi bari woon na ko lool, mooy ci woote bii sax bi mu fa jógee borom bi tabaraka wa taala daf koy jox 4 fukki julli ni ko yóbbul ko sa xeet wi. bi muy dellu si ma dajeek yonent bu ñuy wax Muusa alayhi salaatu wassalaam. yonent boobee ni ko 4 fukki julli day bari na lool ci sa xeet wi, te maa ngi ragal sa xeet wi sàggane ko, te buñ ko sàggane borom bi mën na leen caa topp ëllëg yawmal qiyaam. kon dellul nga wax borom bi mu wàññil la ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam delluwaat ci borom bi di sàkku ngir mu woyefal ko ak lépp rek loo xam ni dana woyefal xeetam wi sallallahu alayhi wa sallam. borom bi di ko wàññil ndànk-ndànk, di ko wàññil ba mu des 4. ci yërmandey borom bi ak xéewalam gu yaatu ni ko léegi nag 4 yii ma la jox sa xeet wi buñ ko jullee danaa leen fay 4 fukki tuyaaba, maanaam 4 fukki julli. kon la ma la joxoon dara wàññi ko wut ci. yonent bi dellu siwaat wax ko yonent yàlla Muusa. yonent yàlla Muusa ne ko 4 yi sax bari na, dellul nga waxaat sa borom mu wàññi ko mu gën a woyof. foofu lan la ko yonent bi tontu, daf ni ko a wax dëgg yàlla day ruus naa delluwaat ci sama borom di ko wàññiluwaat, ndax wàññil na ma ko ba 4 ba noppi di ma fay 4 fukk. am naa kersa lool di janooteeg sama borom di ko wax wàññil ma ko. mu ni ko istahyaytu min rabbi. ci beneen riwaaya sax daf ni ko wallahi istahyaytu min rabbi mimma ixtalaftu ilayhi. ni ko li ma jot a dem wàññilu ko sax maa ngi ci am kersa lool, maa ngi rus lool. loolu la ko tontu.
te xam ngeen ni kersa dafa bokk ci ay teggin ki la gën a bari kersa léegoo-leeg moo la gën a bari teggin kersa gi lislaam di wax nag moo tax may wax ki la gën a bari kersay lislaam moo la ëpp yar moo la ëpp teggin gis nga ko loolu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu kon loolu it ñëpp noonu lañ war a mel ñëpp noonu lañ war a roy noonu lañ war a royee yonente bi alayhi salaatu wasalaam léegoo-leeg da ngay toll foo xam ne kersa moo lay tere defloo yenn yi moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni kersa jikko la ci jikkoy lislaam yi mu dem benn bés mu ni ku amul kersa sax lu la neex mën ngaa def maanaam ku amul kersa ku ñàkk yar nga loo def rek kenn du la ci yedd ndax noonu nga mel waaye nag ku am kersa ku nekk am nga benn jikko ci jikkoy lislaam yi noonu la ko waxee mu waxaat ni kersa léppam yiw la noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee bokk na ci ay teggi na moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy yonente bi mësta taxaw ci mbooloo di wax ak xeet wi te tëggul borom bi tabaraka wa taala ba noppi te xam ngeen loolu ci façon teggi ni ci la bokk masalan koo xam ni yaa ngi toog ci béréb di wax te béréb ba nga toog sa sëriñ ma nga fa maanaam ki la jàngal alquran ma nga fa wala ki la benn ci say ustaas ña nga fa toog maanaam kenn ci say sëriñ ña nga fa toog wala kenn ci say kilifa mbaa sa wayjur wala kenn ko bokk ak sa wayjur nga nekk ci mbooloo war a wax bokk na lay wane ni ku am teggin nga ku jox cër ki nga nekkal la mooy bala ngaa yëkkati benn kàddu nga jox ko cëram teg ko palaasam nuyu ko ci kanamu mbooloo mi ba ñëpp yëg ko loolu bokk na ci xeetu teggin yi yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam mësta yëkkati kàddu di ko wax xeet wi lu dul ni dafa tagg borom bi tabaraka wa taala sant borom bi tabaraka wa taala bala moo yëkkati benn kàddu jaabir ibnu abdullah yàlla na ko yàlla gërëm nee na kaanat xutbatu nabiyi sallallahu alayhi wa sallama yowma aljumuati yaxmadu llaha wa yuthni alayhi thumma yaqulu ala ithri dalik nee na yonent bi bu daan xutba day tagg borom bi ba noppi day sant borom bi ba noppi tagg borom bi ba noppi doog a wax lu muy wax waaye du wax mukk te taggul borom bi sant ko ba noppi loolu mooy teggin dëgg koo xam ni bala nga yëkkati kaddu nuyu sa wayjur tagg ko sant ko kooku ku am yar la digganteem ak baayam waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku am yar la digganteem ak yàlla moo tax ñemewul yëkkati kaddu ci kanamu mbooloo te santul borom bi tabaraka wa taala ba noppi tagg borom bi tabaraka wa taala delloo ko palaasam ni ko nii nga toll yow yàlla moo tax saxaaba yi ku masaana wax rek da nga naan fa xamidallaha wa athna alayhi thumma qaala sant na yàlla tagg ko doo ko wax noonu la daan defee benn bés yonent bi alayhi salaatu wassalaam mas naa dégg kuy wax bi muy wax rek boobu da doon ñaan sax dafa dégg ko doon julli bay ñaan kooko julli ba mu yàgg rek mu tàmbali di ñaan dugg ci ñaan gi santut yàlla taggut yàlla julliwul ci yonent bi ne ajila haada kii de gaawtu na de ci la waxee nag mu ni ida salla ahadukum falyabda bi tamjid rabbihi jalla wa azza wastanaa'i alayhi thumma yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam thumma yad'u ba'dahu bima shaa daf ne képp kuy ñaanate ci yéen na nga tàmbalee sant sa borom bu màgg bi te tedd lool boo ko santee ba noppi na nga ko tagg boo noppee doogu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo noppee ñaanal lu la neex kon ku joxoon cër yàlla la même bu nekkee ci jafe-jafe sax day tagg borom bi tabaraka wa taala am na benn xare bu ñuy wax xare Uhud nga xam ni metti woon na lool ci jullit ñi bi yéefar yi demee ba tasaaroo jullit ñi bëgg a dem def ni leen taxaw leen ba ma tagg sama borom istawu xatta usniya ala rabbi taxaw leen yam leen ba ma tagg yàlla ba noppi ñu doog a dem fa saaru xalfahu sufufan saxaaba yépp nag daal di sàppe ci gannaaw rasulullah yonente bi di tagg yàlla di tagg yàlla di tagg yàlla di tagg yàlla tagg gu gudd lool ba saxaaba yi foog ni du pare ci la doog a pare ñu daal di dem kon ngeen xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku joxoon cër borom bi tabaraka wa taala lii nag dafa am ñenn ci nit ñi dañu koy bañ a joxu yàlla waaye di ko jox seeni kilifa am na nit ñoo xam ni sañu ñoo wax mukk te santuñ sëriñ bi masalan bu ñu amee sëriñ
moo xam muy tiijaan mbaa muy murit mbaa muy layen mbaa muy xaadir lu ci gën a bari balaa kenn wax dana sant sëriñam ba noppi léegoo-leeg sax nga wax ak nit mun la maa ngi sant sëñ bi da ngeen def mun la sant sëñ bi. booba jamono ana borom bi tabaraka wa taala booba jamono ana ki ñu bind ana ki ñuy wërsëgal ana ki yor sunu roo ana ki nga xam ne bu ko neexoon duñu yëkkati benn kaddu ana ki ñuy jox ñu lekk ana ki ñu jox ñu naan ana ki yor sunu wërsëg waaye fee la koy nit ñi di teg boo ko waxee mun la maa ngi sant sëñ bi bàyyi yàlla. wallahi alazim kenn bañut ko sant sëriñam mbaa baayam mbaa yaayam ndax ku la defal lu baax di nga ko wax di nga ko sant di nga ko gërëm. waaye nag dafa am ci yenn moment yoo xam ni borom bi tabaraka wa taala dañoo wane ab cëram lool ci ñun. yow borom bee la may wërsëg nga añ nga reer nga naan boo noppi ne maa ngi sant sëñ bi fàtte borom bi tabaraka wa taala. borom bi tabaraka wa taala moo la may kattanuk nga am oto jógee Kaolack jëm Dakaaru dem ba yegg ni maa ngi sant sëñ bi boobu jamono ana borom bi tabaraka wa taala. moo tax nit ñi ci seen bopp war nañ xool ni yonent bi meloon digganteem ak yàlla ñu fas yéene mel noonu suñu digganteek borom bi tabaraka wa taala. loolu mooy fulla ak fayda looloy yar looloy teggin looloy aggam yàlla gu mat sëkk. moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathira. loolu moo tax yàlla mu ni nag am ngeen ci yonent bi ak royeef gu mat sëkk gu rafet lool waaye nag ñi yaakaar yàlla yaakaar ni dañ dajek moom yawmal qiyaam moo tax may wax. kon nañu ko xam te ñun ñëpp daañ dellu ci borom bi tabaraka wa taala de ku ci nekk da nga taxaw ak borom bi sëñ ba du fa taxaw baay du fa taxaw yaay du fa taxaw yàlla moo fay taxaw te su boobaa rasulullahi rek moo am sañ-sañ borom bi tabaraka wa taala ni ko waxal loo bëgg. du ko wax baay du ko wax yaay du ko wax sëñ bi mukk. yàlla nag nee na wattaqu yawman turjauna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. yàlla mu ñu na ngeen ragal bés ba nga xam ni moom ngeen di dellu ci yàlla bés la boo xam ni kenn du fa fay kenn kudul borom bi tabaraka wa taala te yàlla nag du tooñ kenn. léegi nag bokk na ci tegginu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mësuta nangu benn yoon kuy ñàkke teggin borom bi tabaraka wa taala wala kuy jël lu yàlla moom di ko jox keneen mësut ko nangu. xam naa bu doon dund ci Sénégal tey moom dana jënoog nit ni ko na nga def mu ne ko maa ngi sant sëñ bi rek yonent bi dal ci kawam. defe naa bu doon dund ci réew mi tey dana wax nit na nga def mun la maa ngi sant sëñ bi mu dal ci kawam mësuta koo nangu. moo tax benn bés dafa am waaju ñëw ci moom ni ko man de dama bëggoon nga ñaanal ma suba damay tukki bu neexee yàlla neex la yow. yonent bi ni ko mukk bul waxati loolu neel bu neexee yàlla dong yam ca man mënuma dara jaamob yàlla laa comme yéen. benn bés alayhi salaatu wassalaam mu ni bu leen ma def ni nasraan yi def Isa. nasraan yi dañoo jël Isa bëgg ko def doomu yàlla te du doomu yàlla. yéen nag bu leen ma def noonu na ngeen xam ni man day fa innama ana abduhu fa qulu abdullahi wa rasuluhu man jaamob yàlla laa. nee leen Muhammad jaamob yàlla la ndawal yàlla la yam leen ci loolu bu leen ma teg mukk ci place borom bi tabaraka wa taala. loolu yonent bi mësut koo nangu. kon loolu mooy jox borom bi cër ba noppi teg ko palaasam te doon nangu mukk ku ko teggi place boobu. bokki jullit yi nañu bàyyi xel bu baax ni yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ni wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab. yonent yàlla nee na lépp lu leen rasulullahi andil na ngeen ko jël. loolu mooy nu mu mel leen noonu. yonent bi nii mu mel laa bëgg mel leen noonu. ni mu mel gërëm naa ko ba tagg naa ko fexe leen a mel noonu comme lu mu leen indil jël leen ko waaye nag lu mu leen tere bàyyi leen ko. waaye mbokk yi nañu delloo yàlla palaasam waay nañu teg yàlla fi mu jagoo. bu ñu noppee nag doo ko sant keneen mbaa ñu doo ko gërëm keneen waaye nañu gërëm yàlla sant yàlla ba noppi. xam nga yéen wut maanaa nit ki yàlla jox la wërsëg nga jënd oto dugg ci dem béréb ak béréb nga xam ne bu ko neexoon këpp oto bi nga dem ba yegg ci jàmm sangu naan warga duy maa ngi sant sëñ bi. boobu jamono ana yàlla. loolu nag bokki jullit ñun ñëpp a ci yem de. moo tax yàlla ni wattaqullaha te ngeen ragal yàlla ci li ngeen di wax ak di ko def te xam ni yàlla ko metti mbugal la. bokki jullit loolu moo doon sunu fàttali
noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu rafetal sunuy jikko lool noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim ba keroog ñuy dajeek moom bokk yi noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmmal ñu boppam defal nu tawfiq defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.